asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetlu seen toogaay yaan yooyu noonu ngeen toog di ma seetaan tey nag bu ngeen gisee ma wàcc nii dal nii kilifa gi ma invité la mais yéen xam ngeen ne kii du man waaw xam ngeen ne kii du man mais ñun li ñu formé ku ñëw rek mën nañ ànd ak moom tey nag ñu ngi dalal oustaz bu ñëpp xam ci réew mi. oustaz Barbout lañ koy wax moom lañ dalal tey ndax lan problème mu rangu bi rangu xam ngeen rangu ñu daan nekk seen TV def affaire yooyu noonu tey nag def na lu ñaaw moom lu ñu ñaawlu sax ñoom moo tax ma dalal oustaz Barbout ñu ngi lay ziar di la nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الله أكبر. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد ذلك نحييكم بأحسن التقيات وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المظاهرين والمظاهرات. الله أكبر. من تلفزتكم الإيفو أونلاين. وفرحنا بهذه الدعوة في هذه البلاتو والله. بلاتو؟ نعم. كنت أتكلم عربي. الله. أمنا لما تجرون تر. مقدم عليكم في البر. جميل. في الجميلة. وشكرا لك. الورى. وشكرا لك يا صاحب الأخبار وشكرا لك من قولك. شكرا لك. نعم. وأستاذ سي. ñu ñëw ak yow ci lu am solo. muy problème rangu bi di doomi Sénégal. ñu gis ci moom mu def loo xam ni États-Unis lañ ko doon gis. yéen nag ngeen taxaw tey leen loolu daf leen naqari bi nga dugg ci sànq ay jooy man maa dama jeexal nga paquet musuwaar. mais nga dimbali ma rek ci plateau bi ndax y a pas de musuwaar ici. xam nga doo am loo fompee rango mais bi nga si dugg si ñaari nit sa ñaari doom nga àndal ñoo la nga indi la. ndax lii daf la naqari sa biir xol. yow noo ko jàngatee yow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعوذ بالله من رانغو. mais waxoon nga ko sànq. وأعوذ بالله من رانغو ndax seytaane. dañu yaakaar ne seytaane dundul ak ñun te seytaane mi ngi dund ak ñun saa su ne. dëgg la mu ko dama sax seytaan dem ay nopp am ay yuwaswisu fi duuri naas. waaw minal jinnati wan naas. allahu akbar. moo tax ma ne a'uuzu billahi min rangu ndax rangu moomu seytaane la ala kulli haal. seytaane la ala kulli haal. da ngay wax nag a'uuzu billahi te muy nit comme yow. a'uuzu billahi min rangu. da ngay musu si moom seytaane nit la ndax boo seytaane demee ba dugg la. ba mënatoo tàggale ko ak seytaane yow seytaane la. dëgg la. ndax yàlla wax na ci alxuraan. mu ne. كمثل الشيطان إذا قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. الله أكبر tey ngeen dégg de. ndax seytaane. bu lay bàkkaarloo dana la bàkkaaral. dëgg la bàkkaar mu ne moom daa ragal yàlla daw moo tax ma ne rangu loolu moo ko dalal ak yàlla. seytaane dafa réew. seytaane moo ko jàpp. dafa réew de ah. rangu seytaane moom moo doon dagg dégg naa moo daggaloo ko kat garab ga ca àjjana moo tax ñu wàcc bi. waaw Adama ak Awa moo fa dugg garab ga waaw. ba yàlla ne leen. kulu washrabu lekk leen naan leen lu leen neex. wala taqrabu hazihi sajara moom mu ñëw dugg foofu daf leen def yëfu seytaane. ba ñu dugg réew na la ah ban génn moo tax. dafa réew dara. moo tax ma ne rangu ala kulli haal. seytaane da ko topp jàpp ko ba moom seytaane la ala kulli haal. rangu. ah rangu yaa ada ndaxte boo xoolee. yàlla suñu borom dafa wormal jigéen bu indil ko suratu nisa. dëgg la. ndax nag jigéen yàlla dafa am nu mu ko mooñaale. waaw jigéen yàlla kulli haal ñooy jur ay wàllu ñooy jur ay yonent ñooy jur ay xutbu zaman ñooy jur ay mahdi yu. dëgg la. ñooy jur ay sëriñ. dëgg la. kon ala kulli haal bu dee moom jigéen la. moom yaa rangu mais yaa may tiital quoi. te sama estomac bi. su ma tiitee day yëngu. booy wax ala kulli haal ne ko dinañ diib. waaw ate ñu def. kon rangu ala kulli haal dafa war a xam ne moom jigéen la ala kulli haal. c'est que estomac bi bu yëngoo fekk émission lay yàqu. te jigéen ala bi xam nga. waaw te jigéen dafa am yàlla nu mu ko mooñaale. dëgg la. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu am solo. salaam. almaratu kulluha awra. c'est-à-dire. almaratu dinaa ci ñëw dinaa ko firi nii. mais da ngay gaaw di firi. almaratu kulluha awra. illa wajhaha wa kaffayha. Allahu akbar jigéen léppam awra la ba mu des xar kanam ak tikki jaram. tas foo jàngee. maa ngi jàngee arabu saudi ala kulli haal. kon boo gisee rang. lu muy def wane ay ween.
wala ay taat di sol ay string di sol ay maillot de bain di nekk ci xam string wala al istriniyatu xam nga al istriniyatu rang moo tax ma xam istriniyatu rang moo tax ma mais da koy xool rek mais mën nga ko gis mais waaw li tax ma topp ko laa ne kul yàlla booy wax ci mbir da ngay xam lan ngay wax kon seetaan nga ko waaw moo tax ne wa ma shahidna illa bi ma alimna kon seetaan nga ko seetaan naa rangale kul yàlla moo tax mam jeex waaw jeexal dañ jarul di def tent bu weex ay dooru damit di ak wee yi nga xamante ni daf ko yokk ay waaw te yokk googu sax dinaa ci ñëw ndax mais loolu dafa xew aaliyatin jaariyatin lam yurihna riixal janna mais loolu dafa xew la xewul ndax ñiy yokk ay xef ak yokk ay wee ay greffage yooyu yëpp yéen sallallahu alayhi wa sallam neen duñ xeeñ ci àjjana aaliyatin jaariyatin lam yurihna riixal janna kon dafa doy waar ala kulli dafa doy waar ala kulli dina waar kon rang moom ala kulli ma nga def leen soirée privée mu wax ne góor ñi ñëw leen soirée privée sol lu bon lu xaraam li nga yuuxu rang sax li nga ne rang moom ala kulli moo tax courant bi dem nii dañuy tar ñu toll nii xam naa ne bu ñu gaawul jazakallahu xayr jazakallahu xayr nga wàññi rang bi ak ala kulli jazakallahu xayr kon rang ala kulli waaw mu sol lu bon lu gàtt lu xaraam te yéen sallallahu alayhi wasallam wax na yàlla lan la wax yonent bi ala kulli wax ñu ko nee ne ko qul li azwajika wa li banatika wa li nisaa'il mu'minina an yubdina min jalaabihinna waxal sa soxna sa doom yu jigéen ak ñi nga xamante ni ay jigéen lañ bokk sa xel ya rasulallah dëgg la dañuy nëbb seeni cër Allahu akbar rangu deful loolu dane kaa leen ngeen xool seeni cër fu waay neex ñam fu waay neex mos al masadatu wal ñamalatu min rangu hada al masalatu wal ñamalatu la wax ndax déedéet rangu moo wax soirée privée 200 000 francs. góor gu nekk yóbbu 200 000 francs. mais da ngeen xam luy am ci biir soirée bi. ngeen bëgg a gisee. soirée loolu fa. privé. ay ñam waaw privé. soirée ba mu demee ba doon privé la xaraam. da nga xam ne moo nekk ci biir. soirée da nga koy def public ñu xam li ngay def. mais privé bu ko neex def privé. déedéet ala kulli haal xaraam min rang. xaraam min rang. te jigéen la ana jigéen nag organiser ay soirée privé. te rang nga. mais rang seen TV la nekkoon ala kulli haal. man moom doo def émission wax feeñ. waaw man léegi nag moom feeñ na waaw man moom xam naa doo ma wax kuy rangu ndax li ma mos a man xanaa xamoo jamono ji may jàng dëgg-dëgg. aw ma lu ñu ma fayalee quoi damaa nekkoon mbëbës ci buur ala kulli haal. rang man maa ko doon rang ay bagages. ala kulli haal. mu daan jaay ay pon ay xobu yomb yii nii. xobi pataas. moom daan jaay. ala kulli haal. léegi nag comme que loolu dox na xam nga jaay lu ne loo gis rek. dafa war innovation daa war di dox. léegi nag xeeb na jaay yooyu. léegi muy rangu ay nit. waaw mais moom la wax mais loolu jógee na ci rangu ay yére. ala kulli haal. waaw rangu yére ba yére yu doy su ko mën a naa rangu nit ñaa def. man de loolu garaawalu ma ko. rangu nit. rangu kay da ngay rangu ay yére. waaye looy rangu ay nit wax soirée privée ala kulli haal. ñëw leen ngeen mos. ñëw leen ngeen ñam. mais dama ne. waaw yow rangu li mu def nii ñaata nga ko seetaan. ala kulli haal li tax ma seetaan ko mooy. mais ñaata nga ko seetaan li tax ma seetaan ko mooy li mu am problème ak waa Jamra ak ñoom El Hadji Makhtar Gueye. man en tant que oustaz min haoulaye. min al ulama. al ulama warisatul anbiya. ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ñoom ñoo fi doon yonent moo tax ñoom dañoo war a wax. ñoom mi doon woo yonent astaghfirullah ñoom mi seetaan rangu. fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. dégg naa seetaan nga ko ngeen xamul laaj la ñuy xam. dégg naa seetaan nga ko ala kulli haal xaraam. day jéem a xaraam dama ko seetaan benn yoon am na foo xamante ni dama dem ma dellu siwaat parce que daal lu ma doon xool mais rangu dafa yàgg ci télé yi amul buzz yenn buzz yi. waaw léegi loolu tax il faut mu def lii pour am buzz. waaw léegi nag du culture sénégalaise kulli haal. baaxul ci Sénégal du ñu am ay valeurs. mais gisoon nañ fi ñoom Mbaye. te nit da ngay am worma. gisoon nañ fi ñoom Mbaye. waaye ñoom li muy def moo gën a bon ndax Mbaye ay photo rek gaaxaana rëcc na ko tuub na waaye rangu dafa génn di ranguwaat. dina tuub après. déedéet gisoo ko li mu def ci vidéo mi ngi tëj ko ala kulli haal di wax di sos. yow da ngaa topp rangu bu mu sos. waaw daal ñu ko seetaan sax ñun seetaan ne woon. ni ma ko seetaan ala kulli haal il faut ma wax ak Sénégal ala kulli haal. ñaata yoon nga ko seetaan laa bëgg a xam. seetaan naa ko ala kulli haal bu xaw na jege million. kulli haal. li tax ma seetaan ko loolu yëpp ala kulli haal ndax li ma mën a war a wax xam lan laay wax. waaw wuy ma ñëpp ay góor yàlla lañ quoi te yow dafoo jënd jàpp la seetaan lu jege million yow loo doon xool ci émission yow exact da nga ko doon ñaawlu wala voilà dama ko doon ñaawlu ala kulli haal ndaxte soirée privée 200 000 góor ñi nga rangu leen ne leen kaa leen soirée privée ala kulli haal mooy yow kese fay nekk yow jigéen réew mi sa ñaawlu bi yéeme na de rangu kese fay nekk ala kulli haal moom jigéen kese yéen privé la wax bu doon public ñu ne ñëpp ñëw
yeneen jigéen ñi waaye privé maanaam man kase kaa leen ngeen ranguma yéen góor ñi ku nekk indi 200 000 ngeen ñam ku ñam jox sa morom ñam ku mos jox sa morom wal ñamalatu wal musalatu min hadihi soirée min rangu yaa yore rijal alaykum fil ñamalatu fil hada ñamalatu min rangu min ñamalatu foofu damay sama yaram dafa tàng boo duggee ci ñamal ak mos man bi ma la xoolee man xam naa ne bi ma nekk suum de maa ngi 100 000 francs yi xam naa da ngay dem yaa ngi yu nga xamante jënd nga ticket waaye oustaz bàyyi loolu waaye tamit nag yow da nga dugg si ñam rek ne sama yaram day astafurlah li tax ma wax loolu yaa billah yaa sahibar ahbab li tax ma wax loolu journaliste bi mooy rangu li mu def moo bon kaa leen ngeen rangu ma yéen góor ñi la rangu ma de ala kulli la soirée privé hat min soirée hada privé taqullah kay doo tax ma ragal yàlla déedéet kaa leen ngeen rangu ma loolu la wax soirée privé la fi wax privé na da ko def public yéen moroom yi jigéen ñi ñëw ala kulli jëlal ndox هذا ماء الماء مفيدة من كل إنسان مفيدة لكل إنسان الماء مفيدة لكل إنسان li nga tegee nii pot tahiyatul islam kay xanaa jàng ko mais da nga war a war ma ndax bal ma wax la lu Ustad Ibn Sabi as-Sahir wax nee na laysa al-jamaalu bi aswaabi allati tusayyiduna al-jamaalu jamaalu al-hilmi wal loolu jamaa lay wax problème jamaa déedéet mu ne laysa al-yatiimu allazi maata waaliduhu inna al-yatiima yatiimu al-hilmi wal adab nee na rafetaay nekkul ci yére yi ñuy sol dëgg la ak taar bu ñuy gis waaye rafetaay mi ngi nekk ci xam-xam bu ànd ak teggin loolu bu njëkk la woon mais léegi rafetaay ci kanam la de déedéet mu ne jirim nekkul ki gaa bàyyam génn àdduna wala ki yaayam génn àdduna nee na jirim mooy ki jirim ci xam-xam ak ay teggin dëgg la waaye yaa rangu xaasiya dafa jirim ci ay teggin moom rangu waaw ndax li mu def du teggin mais yéen man balaa may kontaan ni si dara al adab damay xam lan moo xew ndax dani soirée privée wane 200 000 francs ba pare war ngay kaas fi mu toll nii ñi amul 200 000 la hawla wala quwwata illa billah yor naa 200 000 waaye dama dem di nga dem soirée 200 000 yaa koy doog a dégg Sénégal ci jigéen mais privé yaa ngi privé encore wallahi kaa leen ngeen rangu moom turam bi baaxul rangu leen moom mënoon naa yem ci rangu yére wala rangu góor rangu boobu man maa ko daan rang ay bagage muy jaay waaye léegi daf la xeeb mais jaay buy dox da ngay gis sa bopp dem rangu ji ay nit allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah oustaz bañal loolu yàlla yërëm bañal loolu waa léegi yàlla yërëm tegal foofu sa baaram ci yàlla yërëm boobu ñu dem ak yéen vaar publicité waaw te ñëw ak yéen insha allah insha allah insha allah oustaz naam alhamdulilah wali yàlla la hawla wala quwwata illa billah il ali il azim yaa xayu yaa ikram non la insha allah dama jàngoo arab insha allah non insha allah léegi nit booy liggéey da ngay bëgg innovation ndeysaan jërëjëf samay parents kontaan naa ci yéen jërëjëf ndax sponsor ni ñuy dawee di ñëw tey sponsor bu bees la ñu am xam naa yéen a ngi doon xaar gerte mais tey gerte ñëwul mais meen njóoba ba tey moo ñu sponsorisé lan la ala kulli haal jërëjëf shukran sumb al sumbalatu sumb c'est sumb la hada sumbalatu naam siddéem wal sirdemiyatu hada sirdemiyatun wa sumpalatun sumpalatun mais utaan wa sirdemiyatun utaan sump hada sump fil dur hada sump oui al sumpayatu mufidatun wa jamilatun wa kabiratun wa tawilatun wa wasi'atun li kulli rajul anwara naam wala sump baax na ci góor boo koy lekkala kulli waat day tax sa dënn bi góor xam nga góor baax na loolu mu am dënn ndax am na jigéen yoo xam ne la kulli waat dënn la ñuy xool bëgguma loolu moo tax sa dënn jëlu ngay appuyer avant la kulli waat booy lekk sump da ngay am dënn la kulli waat li rijaal oustaz keroog fii laa invité enseignant dama ko laajee sump dani ma baax na ci ndigu góor loolu la ci xam parce que sump dafa bëree wala ci siddéem mu ne ma baax na ci dënnu jigéen waaw yow tey nga indi sump ci dënn siddemiyatun mufidatun li sadri rajul baax na ci poitrine góor bu nga xamante ni bëgg nga poitrine jigéen ñi di la xool day lekk sump yow waaw ñëwal ci ferñeent yi nekk ci siddéem wa siddemiyatu hada mufidatun yal macaala wa tawilatun wa wasi'atun fil macaala wa muhimmatun li kulli nisa'in ci siddéem waaw
naam. moo tax rangu mu wax. kaay leen ngeen rangu parce que moom boo xoolee rangu yii rek lay wane. waaw ak lii. léegi yow dafa bëggoon a rangu si dem lay leen. voilà si dem moo tax mu am yii. xale bu jigéen bu bëgg am al ansiyatu nay lekk si dem yatun. ans ku ko bëgg am lekkal si dem alekul liwaan. si dem bi. si dem baax na ci jigéen trop ndax day génne ans alekul liwaan. moo tax ma jaaree sa buntu kër. man gis naa ngay wàcc ñaari saako si dem. xam nga wàcc ñaar si liwaan parce que dama bëgg sama soxna yi saa yu ñu xëyee seen lii bi di gën a yàqu. yow Oustaz te ñeenti soxna nga yor. ñeent yàlla moo ne mas naa su sa waru baax. waaw mais yow est-ce que yow li yàlla wax pour nga xool jikko yi ngay xool ci soxna yaa koy xool. waaw yow leer ma ne ans nga xool. waaw yéen sa la waxoon na takk leen jigéen. li jamaaliha wax na ko li jamaaliha la wax. dafa wax li nasabiha li jamaaliha li maaliha. waxoon na wala diiniha waxoon na ko. wala ñu nga takk ngir diina mën a neex nga takk ngir ans waxul ngir ansiyatu. Allah inna allaha jamaalun wa yuhibbul jamaal yàlla daa rafetal daa bëgg lu rafet moo tax booy takkal lu rafet ala kulli mais waxul ansiyatu. ansiyatu ci rafetaay la bokk yaa xawla. kon yow daal boo doon xool déggoo rek ans daal moo la gën a yow. waaw ans baax na loolu. moo tax ngay wàcc ay camion si voilà ndax am na woykat bu wax ne yenn saay jigéen bu lay gënal day xees wala yenn saay ñuul moo lay gënal. waaw waaye am na góor ñi nga xamante ne ala kulli haal yenn saay weene leen di gënal ay yenn saay taata leen di gënal ala kulli haal. Oustaz nekk ak sa soir. Oustaz ki yow la. loolu ci jàngale la de li may wax dafa nekk ci jàngale. mais day am teggin. loolu taat la. amul looy jël yow ween wi Allah la xawla wala quwwata amul looy jël tamit doo ñibbee. du ma jël ala kulli haal. du ma tux ala kulli haal hada haram. dëgg la jërëjëf. dëgg la Oustaz. vraiment tey Ramou daal li mu def noonu. yéen nañu ko ñaawlu. mais man moom ñaawlu ma ko. ñaawlu ma ko ndax ici c'est Sénégal. dañuy avancer xam nga nit. dara xëyul sotti. xam nga. moo tax rangu soirée privée musul am. ci jigéen la mais rangu boo ko fi def te di nga gis suba keneen defaat ko. la hawla wala quwwata illa billah loolu porte nañ plainte ala wax procureur li hadihi rangu nan ko arrêté nan ko arrêté parce que fa mu jëm dafa procureur day dem foofu. Allah li ma li wax procureur day dem foofu. waaw ça ñun xam nañ lépp. wala yow da ngay dem foofu yow fa dëgg ne ma masa. Allah xawla wala mais nous sommes des journalistes. xawla wala quwwata illa billah nous sommes des journalisations. dañuy wuti xibaar. da nga wuti xibaar wala nga xool damay bàccul waa tuuti rek. da nga doon bàccul waa tuuti. non damay xool. yaa ngi wax ala tulli ala ji di dégg na ko. ala tulli ala wax nga. waaye nag yàlla wax na fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu ku def lu baax gis lu baax. ku def lu baax am lu baax ku def lu bon am lu bon. waaye nag bu mu fàtte yaa rangu haasi. amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira. wóor na yàlla. moo xam ne moom dañuy xeex. fu waay def yàlla bind na ko. boo demee ñu jox la sa téere ñu ne lii yaa ko liggéey. moo tax million fois yi nga seetaan kii wu ràng bi yàlla bind na ko. waaw loolu dama ko seetaan ngir am lu ma jàngale. benn yoon rek doy na. jigéen sax dañ ne boo xoolee benn yoon. boo xoolee xul ci benn boobu la xam. waxula xul rek. yaa kuy gaal benn ngay tëj. Iran daw mu ngi lay dégg de. voilà Iran daw maa ko jàngal ala kulli. tey soose maa ko jàngal tey soose maa ko jàngal. Oustaz keneen kii. ñoom Pape An ak ñoom. ñoom ñëpp maa leen jàngal. Pa Oustaz bi comédie waale yenn saa yi. kàlla ala kulli. waaye Alioune Sall. Alioune Sall ñun ñëpp maa leen jàngal ala kulli. sama daara lañ jaar. sama daara lañ jaar ñu ngi may dégg ñoom dinañ ma xam. waaw. ah mais xool benn yoon lañ la wax. xoolaa rek kulli waat dafa nii rek. bu xujj ba doyal. boo defee daal la kulli waat. bu doyal nga teg bi ala kulli. bon xam nga jaaxal yow dinañ leen arrangé rek laa xoolee la Ali Niass ñëpp maa leen jàngal ay ñoom ñii ñi fi nekk ala kulli maa leen jàngal. man Khalifa Niass ala kulli ci man la jàngee moo tax bu waxee rek Sénégal toj rek. boobu sama utaas la. voilà maa ko jàngal ndax li ma arrangé rek lay wax. maa ko jàngal ay mariage temporel. loolu yëpp baax na. nee na tey boo jógee caare gi. dem buun. xam ne da ngay def une heure de temps mën nga faa takk soxna boo ñibbi fase ko. boo ñibbi fase nga la kulli dafa takk rek bu fekkee dagal naa la kulli parce que li takk li koy tax mu dagal naa la kulli na nga am al mahar mooy can. boo ñibbi fase al mahabbatan ñaar ñi bëggante. al mushahidin ñiy seede. al wali ñoom maanaam kilifa yi ndax laa liqaaqul illa bi wali say mënul am tant que kilifa yi nekk. dëgg la kon nag mbokk yi yaakaar naa tey lépp leer na. Oustaz leer na lépp. jërëjëf Oustaz bii vraiment boo xoolal benn ala kulli al basar waaxid. waaxid awwal. mais waaxid est-ce que waaxid bi nekkul teg rek teg. ala kulli dafa ni awwal waaxid basar xaq la. xujj. xujj yi mooy xujj de. voilà waaw baax na zaalika iza fa'alta. non non Oustaz. laa tarja. bul dellu laa tarja
dellu. ala kulli la tarjaa mooy bul dellu ala kulli nga xam ne li ngay def nii danger bi si ne. ala kulli xam nga ñaata ñoo lay seetaan. 150 millions d'habitants Sénégal yëpp ñu ngi lay suivre. waaw moo tax ma wax leen lu leer. awwalul bashar. waaw maanaam premier xool ba ala kulli hakaza. xuju. waaw iza fa'alta hakaza. mais xuju oustaz topp ko da nga koo topp de ndaw. da nga koo topp mais mën na topp rek. waaw mën na topp. bu la neexee mais jël caméra parce que am na image yoo xam da lay raw. waaw ngay jël topp bu jeexee rek jeex na. bu génnee son bi. day waxale bu génnee son bi. coupé léegi daal yow su ma la déggee boo dee xuj nii. voilà kaza ndaw si di yow mun nga ko topp. ah topp kaza waaye sa bët bu tegoo boo xefee. bul xef boo xefee rek yàqu. boo xamee yàqu nga rek. waroo xoolaat. waroo xoolaat mais bu la neexee nga ne ko xuj une heure de temps. benn inna allah. une heure de temps. bu mën a neexee 24 heures lay. mbokk yéen a ko dégg. jërëjëf bis ni ki tey nag oustaz Barbout lañu dalaloon. waaw Barbout waaw moom nag dagal la xool jigéen. xuj. mais nee na bu la neexee mën nga ko topp une heure de temps. mais bul xef. boo xefee rek. isa xafayta. malaaka yaa ngi bind. isa xafayta wa kaza. waaw yàq fii. waaw dégg naa am na ñaari malaaka yu taxaw fii. waaw aqib ak raqib. waaw kii di bind lu baax kii di bind lu baax. ay Sénégalais lañ ñëw. moo tax ma ne la wa ammaa man utiya kitaabahu bi yamiinihi. xaw ma de. fa ammaa man utiya kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa. Allahu akbar. wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuraa. wa ammaa man utiya kitaabahu waraa'a zahrihi fa sawfa yad'uu fii nag ku fi ñëw damay faral di may dara. yow ban way nga may si arab. طلع البدر علينا من شريعة الوضع وجب شكر علينا هذا لله ضاع أيها المعصوم فينا جئت في الأمر المطاع جئت صرفت المدينة مرحبا يا خير الدار. أنا لا حول ولا حرام. mais oustaz waykat yii nga bas cu. لا حرام nii lay xaraamee. nga dàqul ko dara xaraam xaraam nii lay xaraamee. ay oustaz. waa mbokk yi contentement ak mbégte ah. yaakaar naa ne oustaz bi nag li fi wax leer na rangoye maa ngi fi nekk di la kii nga yaakaar naa mën a défendre dañ lay ñuus de ah. tontu barkat dañ koy ñuus laa wax ñuus tontu xam nga yow. islam am na loolu. ak darbu ak darbu. barki téere maam yàlla dañ lay ñuus. darbu ndax yow moomoo ñu. yow sirip te sirip bu ñaaw bi nga koy wax dañoo wan ni. fii ñëpp am sirip. mais sirip daa am lu tax ñu koy sol. da koy sol teg dara ci kaw. waaw kay sa photo yi ñaaw yi. yow boo bëggee bës ñun balaa ñuy am bës fu ñu jaar xoolal fi ñu jaar. waaw Sénégal loolu moo ngi dem naa fa ku fi def lu bon am bës. mais information laa ñëw am bës. yow da ngay topp yoon bi ndax yaa ngi woon ci yoon wi. nga ñëw rangu ay yére wala kulli ba dem ba rangu di. da ngaa réew laa wax. da ngay ñuus. nekkal nit moom moo ñu. dégg nga. na denc studio. ah kii fu ñu daje. da nga cee studio wala kulli. kii yàlla da nga cee say studio wala kulli. waaye ban tur. te moom li ma si gën a naqari li ma si gën a naqari. silibu 100 francs. silibu 100 francs yi. silibu fukk. waaye sa silibu fukk. wala kulli. silibu fukk. sa taatu doom sangu. silibu fukk. denc say studio. denc sa silib. ala kulli yow ñuus naa la yow. ñuus naa la jërëjëf tey nag boo fi nekk di tàggoo. damay dem sama yoon waaye. jërëjëf maa ngi jàpp. ay nuyoo.